auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki Kippaango juróom-ñett mbokk yi nga xam ne ñooy faral di bàyyi xel wuupo wi di am altine bu jot ngeen di ci ànd ak Mohamed Diop dëkk fii ci Gàmbi Farafeñe di faral di ànd ak yéen ci altine bu jot ci waxtu wu ne su ko defee dellu siwaat nañu ci mbir yu ni mel ngir waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllu ndundat su ko defee mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci gunóor nag suñ ko tuddee doonte day naaw noone la amee it yi nga xam ne dañuy dox ci suuf ndax wolof dafa takkee mbooleem lu yor dunq ne ci kaw ak ne ci suuf yépp ci xeetu njanaaw ndax fuñ dem seen dunq leen fa yóbbu te yiñ ci jàpp ne duñuy naawit am na foo xam ne buñ fa tollee dañuy naaw gën nañoo mënante nag ci dem ci kaw dem ci suuf ak bi nga xam ne ci suuf rek lay ne ñoom xeetu gunóor ñu bëgg cee waxtaane tey bu doy waar mu di yamb mbokk yi kan mooy yamb mu amit gunóor gu mu xaw a niru lool ñu gën koo xam ci fono nga xam ne saa su nekk moom bu dalee ci suuf rek ma ngay gas te aw gasam gaaw lool te du taxit sax mu dëkk fa ndax li muy xëy di gas munta dëkk lépp moo tax ngir doom aadama xam ne yàlla suñu borom kenn du moom loolu war nañ koo mën a xamee ci bu fekkee ne ci ñoom njanaaw yi la am na picc mu yàlla bind muy ngortaan nga xam ne ndeysaan dina yett garab gum doyewul dara ngir ka war a dëkk ci am lëm te mënalut ko boppam moom ngortaan moo ko cey dimbale dina yett paxit ngir ay doomam waaye dina yett ngir keneen kon moom entrepreneur la noonu la ko yàlla tàggate ndax sikk sàkk amul ne bari na njanaaw yoo xam ne wala yenn rab yoo xam ne ci am lëm lañuy dëkk te mënaluñ ko seen bopp kon moo tax moom ngortaan moo leen ciy dimbale du ñàkk bés danañ ñëw ci ay mbiram moom it su ko defee mbokk yi fono noonu la mel xaw a niroog yamb ndax yamb danay def lemam ci suuf ndax lem dafa bari te wuute am na lemuk dànkew polle ak yeneen xeeti lem yoo xam ne bokkuñu naka noonu yamb dina def lem ci kaw dina ko def ci suuf dina ko def ci garab waaye dina ko defit ci yeneeni barab moom yamb ñu mën a bari lool naax lañuy doon mën a bari lool sax te xam-xam feeñal bu bari ne lépp luñ mënta gis noppam takkandeer rek ci nen la juddoo kon sikk sàkk amul ne yamb ci nen la juddoo fan lay nen ak li ko yàlla jagleel mu di ci faj ay mbiram fan la ne ci moom fan lay liggéeyalem ak nan la koy wuutee pël daf koy wax kooñaaje moo tax daf ci am ñenn ci xeetu pëli suñu mbokku pëli bés dama ma saf seetaan benn télé am kuñ fa dalal di ko laaj mu ne ñoom ay kooñaaje lañ parce que xamut xeetam ñan ñooy kooñaaje mooy pëli ñaani yi ñaani soo ñëwee ba Farafeñe gi ma dëkk continuer jëm makaati
di nga dugg ci tundu ñaani moom la ñuy woy Lat Joor ñaani bañ na. lan moo tax ñaani bañ du ñàkk bés dana ci ñëw tey li ñu intéressé mooy ñu xamal leen kooñaaje pël di ko wax yemb. bi Lat Joor ñëwee ba ñaani fekk mu ngi doon def jaloore ci diggante Sabax ak Sànjaal Paoskoto Kurpaate Bajaan buur ñaani bi mu ko déggee moom dafa sox ay fetal xaar ko ci péncam. biñ ñëwee mun a tëgg leen xiin yi sarax leen ndongo njaay mbaa mu tibb ak dooleem ndax Lat Joor noonu la daan yalwaanelee Maba. buur ñaani ne ko man doom fetal laa lay sarax ndax buur bu toll ni yow bu demee bay yalwaan lii laa koy sarax. ñu daldi fetalanteeg ñoom ba pël yi di soppeeku ay yemb ba gisatuñ benn nit ay yemb rek lañuy gis. Lat Joor na Demba War ana nit ñi mu ne ko nit ñi de defe naa ñooy yemb yi. Lat Joor daldi gestu ñum àndal ne leen kon ku solut mbubbam dee na nga ñibbi ndax yemb safara aay na ci moom kon Demba War nañ taal àll bi. te taal àll sa moromu buur dëpp ñibbi jom mayewu ko. ñu taal àll bi yenn yemb ya di ca naaw di ca dal waaye Lat Joor munta wax lan la def buur ñaani kon ñaani bañ na. xeet wa soppeeku woon ay kooñaaje di pëlu ñaani yi ñoom ay pëlu ñaani jalañ. kooñaaje mooy yemb ci pël. mbokk yi yemb xam-xam feeñal ne bu wér ne lem gi ñu ngi koy defaree ci juróom-ñeent fukki garab ak juróom-ñeent ay tontóor yoo xam ne bokkuñu it fuñ leen di jële. ku ci nekk la muy indi ak la morom ma di indi duñu benn waaye kenn ku nekk dina dem naaw dem fañ ko yebal ndax dañu am kilifa. te nag mu doon lu am solo lool te ñun doomu aadama yi ñu sàggane ko muy am kilifa. jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu sëñ Seexuna Kase mu lay jaar baax yow tamit. su ko defee mbokk yi kan mooy yemb. waxtu woo yégee ne naaw nañ bay wuti tontóoru garab yi ak ci ban jamono lañ ko war a def dafa am ndax ay buur lañ yor ay colonel commandant lépp lu tubaab def ci armée doomu aadama rek ci yemb la ko roy wala lu ci ëpp. waxtu woo xamee ne pare nañ ci seen lemu daaw wala ci seen lem goo xam ne pare nañ ci ba war a liggéey beneen ci ndigal lañuy dox ndax su génn waree am moom buur bi mooy njëkk a génn départ. su ko defee ay soldaaram topp ko ñi nga xam ne ñooy sës suñu buur yi ñun. bu naawee ci biir naawam ci lay coow li muy coow soldaar yi commandant yi commandé ba doole yi tasaaroo mu ànd caak moom ñami àndal ca wet gam jëm. ci xam-xamam ci lay léemee li muy léem ñii naaw dem Makka ñii naaw dem Banjul ñii naaw dem fii ñii naaw dem fii diw yaay indi nangam askan wi ñooy wuuti lii nangam ji ñooy wuuti lii nangam ji ñooy wuuti lii ñu daal di tasaaroo ndax ay soldaar xel sikki sàkkawul ne nguur gu nekk am na navy mooy marine comme ni ngeen koy waxee am na armée de terre am na armée de mer am na marine am na leneen ak leneen ay classe lañu ci biir nguur gi te ku ci nekk ak la muy def ak morom ma bokkuñ sax lu ñuy sol moo tax yemb dafa bari melokaan. bi ci gën a doy waar nag mooy bi nga xam ne maanaam ñi ci ëpp màqaama mooy yi nga xam ne yàlla daf leen
moo tax yamb du gis nit rek màtt ko ndax ci ndigal lañuy dox ci waxtu wu nekk. xëy na ñenn ci doomu aadama yi ñoo mënut a ràññe lool ba ñoom foog nañ ne fuñ gis yamb rek daw ko rek moo war a doon seen xalaat mbaa rey ko waaye coy buñ xamoon li ci reyum yamb mun ngaa tàggalikook moom la muy liggéey nga soxla ko mun nga caa jot te benn du manqué ndax ñoom du boo ci gis rek daf laa war a màtt déedéet de te yàlla may leen it may gu doy waar ndax ñu bari xamuñu ne yamb moo gën a gaaw avion ci naaw ci mbaggam yooyu moo gën a gaaw avion su ko defee mbokk yi gannaaw bu ñu tasaarooyee nag buñ commandé ba noppi ñu dem wut ko suñuy indi lañ koy liggéey lem gi ci seen tànk yi lañ koy sol seen tànk yi ci lañ koy sol mbokk yi yamb am na entrepreneur ñooy liggéey duu bi maanaam fi ñu duy lem bi su ngeen ko xoolee ay box la fa ne bu ngeen seetee vidéo boo ma sànni di ngeen ci gis seen kër yooyu dafa am ay maçon yoo xam ne ñooy liggéey loolu am ci ñoo xam ne ñooy liggéey lem bi am ci yoo xam ne ñoom ñoo koy wattu kon dañoo bari giir ñu doon gunóor yu mën a naaw lool yamb dañoo mën a naaw torop lu yamb tuut bu ne fu bu la rombe nga yëg ngalawam te suñuy dem mbooloo lañuy doon te benn bu ci nekk buy dem fépp fu mbaggum nday jooram dal buy dëpp mbaggum càmmoñam dana ko dal maanaam duñ mooy seen yoon mukk mbokk yi lu tax nit ñi war a xam ne tubaab dafa yor xam-xamu xel ma waaye dafa xam baatin ci niral xool leen avion su jógee bay naaw mbaa xam ngeen ne yoon la am ci kaw ci yamb la tubaab roy loolu su ko defee yàlla defaat ci ñoom it lu kéemtaane ndax yamb daf ko booleeg bés bu yàlla sàkk ak at ak weer rek xam nañ la ca leer ak la ca lëndëm muy destination ngeen koy xoma ne avion bi su naawee Dakar war a jëm France wàcc Guinée wàcc Mali wàcc feneen loolu tubaab ba nga ko jëlee ci yamb jafe na mu naaw rek continuer moo tax dina am dëkk boo xam ne dañuy jékki-jékki rek gis ay yamb ndeysaan dafay fekk fañ jógee sax sori na waaye lëndamaayu bés bi foofu la leen dabe su ko defee seen kilifa taxaw ñu ñëw wëraat ko moo xam ci fiilu courant lay doon ndax amuñ deret courant du leen jàpp moo xam ci garab lañuy escale waaye boo bàyyee xel ab diir nga gis ñu jógaat li leer ci waxtu wi su duggee dañuy dem xam nañ waxtu wi leer xam nañ bi lëndëm xam nañ bi am tuuti lëndëm tuuti leer ndax ñoom ci leer rek lañuy dox kon mooy destination bi avion bi di def nga xam ne su waroon a tukki Amérique bu naawee Banjul day wàcc Dakar mbaa mu wàcc Ghana te ñam yeboon rek la yeb mën naa ne sax mu jógaat naaw wàcc fii mbaa mu jëlee kii fii wàccee fële ndax lëndamaayu waxtu wi mooy tax. defee ndeysaan maam Soro xam naa di nga ubbiwaat kippaango gi nag ndax damay dem rajo ba te time bi jot na waaye jeexut
su ma fa jugee fukki waxtu yi ci guddi dinaa mottali des ci wuppo wi bala ngaa def montage bi léegi mun nga koo ubbi ku ci am looy njeeñsa tam bisimilah mun naa njeeñsa waale su ma yegsee mottali ko ñu mën koo mool ndax waxtu wi jot na waaye su ma delluseer dinaa ko mottali su ko defee mbokk yi li lay wan ne ñoom dañoo am aajo olof day faral di wax mbedd mu mag jaar dee bu dekkee ba ko yemb dundeewul noonu de yemb wax naa la buy dem ci yoonam bu fa fekkee benn lu ko fakastal ci mbaggum nday jooram su dëppee mbaggum càmmooyam da koy laal moo xam day daanu dee waaye da koy laal kon loolu defe naa ku ne xam na ne am na lu yàlla def ci ñoom ñu doon it ñu respecté seen kàddu ndax képp ci ñoom ku ciy joxe information rek day wér moo tax suñ defee seenug lem fiñ ko def ñu seen nit kuy ñëw wala yaa xam loo doon di ñëw am na ci yu jógee ci lem gi naaw jëmal si la wër la dem yeggee ña leen jiite niñ la gisee dina am ñeneen ñu leen ëpp màqaama ñuy jógaat ñëw wër la xeexaguñ nag noo leen di gën a jege ñu lay gën a wër waaye boo dof-dofloo ba tàpp ci benn mu dee rek am nga problème su boobaa colonel bi day joxe ordre maanaam commandant bi day commandé nag xeex ñëw su ko defee bu xeex ñëwee dëgg la di nga rey waaye ñoom it rey rek la ñuy bëgg ndax am nañ ndigalu xeex ndax rey nga kenn ci ñoom te xam-xam feeñal na bu wér na lu ñuy bari boo ci rey xam nañ ko naka noonu la nguuru soldaar gi tamit di doxee ndax su ngeen bàyyee xel soldaar yi ku xëy dugg ci camp da ngay report maanaam ñu bind sa tur nga dugg soo wàccee di demit fetal ga boo ko jot dañuy bind ci ka ko jël ci waxtu mu ko jël loolu tubaab mu ngi ko roy ci yemb kon su ko defee mbokk yi dellu siwaat nañu ngir wéyal wuppa wi di wuppa wuñ doon def ci gunóor gi nga xam ne moom moo di yemb gannaaw ba ñu leen xamalee lu ëpp ci ak mbiram yegsi woon ak yéen ba li ëpp ci ay mbiram it ñu wax leen ko am ci ñu bari ñoo xam ne xëy na dañoo jàpp ne day màtt ndax léegoo léeg nga dégg ñenn ñu ne diw de yamb yaa ko màtt déedéet yamb du màtt day saw ndax lam lay def noonu ba mu lay metti ba nga mën caa doxe dee ci aw taatam lay génnewut ci gémmiñam ama buy liggéey lem bi nag kooku ci gémmiñam la koy diggee ak ci ay yoxoom ndax bu leen fàtte ne tontóori buñ ko solee ci seeni tànk ba noppi bu ñu yegsee it dañ koy wàcce di ko liggéey ci seeni gémmiñ di ko jàllale ci seen kàttan gi leen yàlla may moo tax bu la sampee sàllanwoo saw bi mooy génnee taban bi su ko defee jaar ci mu dugg mu bàyyee la ko xam-xam feeñal na bu wér ne tabanam boobu su la ko bàyyee moom yemb bi la ko bàyyee moom du mën a fettaat déedéet su ko defee moo tax ñu xam ne bon yàlla suñu boroom du juum du jaawale moo tax ay ton lañuy doon ndax
su yàlla dogalutoon ñu bari lool ñuy liggéey seenu lem am lu ko bëgg a foqati ci ñoom ñu ñëw song la te benn bu ci ne benn yoon la mën a fett bàyyi la tabanam kon di leen gañe moo tax ñu bari lool ba saabu soldaaru njëkk yi demee te liñ doon fayit sottiwut liñ doon xeex colonel bi dina yebal ñeneen su ko defee ci misaal seen taban boobu nag dafay mel ni xale boo xam ne dafa sax ay bëñ ba buural commencé di foq bu ci génn rek soo ko mayee ab diir dina dellusiwaat waaye manut la koo defaat la ko ca saasa foofu moom yamb melentaan ko fa man ndax melentaan mën na laa fett ñetti yoon ci benn jotaay du ñeent nag waaye yamb ab tabanam benn yoon la ko mën a joxe ci diir bam koy defar mënatul laa jox beneen moo tax yàlla defal leen suñ la ko bàyyiwaat la ko dañ lay gañe ndax daf lay dugalal dangar ci nga gaaw ci làgg su ko defee mu mel ni maam sawru mu ngi doon laaj juróom-ñeent fukki tontooru garab ak juróom-ñeent boobu taxaw ci turu yàlla ñi def xam-xamu lasaraar du ñàkk ñu xam lu mu jàpp yan xeeti garab la kooku leeral lépp du mën a ne ndax lu tax mooy yamb bu nekk ak tundam te lem gu nekk ak lañu composé moom mooy wérgoom kon sëgguñ ci benn xeetu garab rek di ko defee de ndax yàlla dafa bind niki xaj muus ak yeneen mala yi ci seen lañuy dunde ci seen ñetuk bakkan lay nekk dañ koy fóon naka noonu yemb dafay naaw ba dal cim tontóor bàyyi ca xel ci ay bakkanam gan xeetu garab la moo tax mag ñi dañ daan bàyyi xel lool ne yemb garab gu mu jël tontóor dem rek garab guñ mën a jëfandikoo la bu fekkee ne xeeti garab yi ñu boolante yépp dafa ñuul lem ga day ñuul bu fekkee ne xeetu garab yi ñu boolante ñuulaay melul noonu it noonu la lem ga di mel kon amul delil ci garab waaye bépp garab goo gis yambu dal ca jël ca tontóor ma googu garab nit mën na koo jëfandikoo te du ko lor su xamee composant ba maanaam lam cay jël ba du ko lor waaye ala kulaal day bokk ci liy faj ñu bari lool nag ay buur soo duggee ci seen këri seen lem googu ndàbbang bi ak seen du yoo ñuy def bildin yi nga gis tubaab bi di tabax ci yemb lañu ko jànge xëy na su ngeen di bàyyi xel Kër Ayib TV dinañ fa def waxtaan wi wan leen seen dëkkuwaay bi étage yi nga xam ne bu ñuy tabax buur bu nekk ak fim ci dëkk ak ay soldaaram ak ku njabootam buur ba ne ca suuf ak bi ci topp bu ci nekk bu nee ci néegam ak soldaar yi koy garder seeni nen ak xott yaak lépp danga ko fay fekk yoon yi ñuy dugg ak soldaar yi seen néeg yeeg fi buur bi nekk du benn ndax bala ngaa jot ci buur bi ci ñoom ngay njëkk a yem su ko defee lan moo tax olof tuddee ko lem mooy garab yi nga xam ne dañ koy boole bu ci nekk ak fañ koy jëlee suy ñëwee def seenu du kenn ku ne ki def liggéeyam ñu def lem gi lem ko benn place lem goog ñu koy lem ci benn place ba nga mën ko faa fekk ak xam-xam yu bari yiñ dajale ba mu jur ko loolu la wolof tuddee lem mu mën a faj lu bari lu tax yéene joo am pour fajee ko mu fajee ko rek mooy garab gu nekk dañ ko caa boole te yamb yi ci seen xam-xam bu mat sëkk lañ koy def te duñu bëgg dara rax ko ndax fi mu toll nii
lem gi yamb bi di liggéey ci nawet bi daf koy sàmm su asamaan xiinee ñoom xam nañ ko xam nañu ndox mi ko mën a dal mu yàqu ba bu waree jot dañuy koy muur da ngay gis ñoom ñëpp ñu naaw ñëw dal ci koom ba ndox mi di yem seen kaw suñ paree fëgg seeni mbagg dem waaye lem ga du tooy ndax lu piire lañuy liggéey te bu ko ndox raxee piiretut ndax ñoom ñu ko liggéey ñoo xam dooleem moo tax jaaykat bi moo ko sañ a jël di ca yokk diw waaye ñoom ña ko liggéey di ci dund di ci faju di ci dund ak seen njaboot ñoom duñ def lool ngir nga xam nag lem gi piir la am du piir kooku waxtu woo jëlee bant almet sëpp ko ci lem ji taal ko mu tàkk rek lem gi piir la bu raxee du tàkk loolu bokk na ci lu mag ñi daan xamee lem piir ndàbba ngoogu mooy soo jëloon lem tey li ngay nal noonu muy génne lem gi ci lañuy liggéey sondel gis nga ko lam jur ci la tubaab liggéey sondel kon loolu yaa ngi koy am ci lem moo tax ñoom ñi nga xam ne yëgle rek mooy seen mbir balaa ñoo yëgle wet gu nekk dinañ ko wër ci lu dem ci ay meetar ngir seet boo leen soree lool ñu waraat la nga leen di gën a jege ñu balaa ñoo joxe information bi rek day fekk wér na leen na ci lem gi nga jëm ndax yàlla dafa def ñu man guddi man bëccëg ndax gunóor yi nga xam ne yàlla suñu borom ni yamb mel la leen bindee dañuy gis guddi moo tax yamb dina songu nit ki ci jamono joo xamee ne yaa ngi bëgg a nangu alalam rek moom mën na laa song muy guddi muy bëccëg te su bëggee metti ba bëgg a metti dañuy woote wàllu ndax amul sikk sàkk ne mën naa naaw junney meetar léegi ngir wuuti wàllu ci kaw boo bëggee foqati li ñu moom ba yëg ne seen benn yooyu jeex na muy taban biñ lay bàyyee ndax mooy tax ñu néew kàttan ndax soldaar bi su demee guerre kenn ku ñu jox la fukki bal ñu dóor ko ba dese benn war nañoo xam ne su benn yi tàkkee dañuy jeexal moo tax tubaab daf leen di jox téléphone walkie-talkie yooyu ñu teel a jokkoo ngir ñu renforcer leen ngànnaay balaa leen a noon bi di jekku kon yamb lem mooy alalam moo tax amul sikk sàkk ne boo bëggee nemm lem rek di foog nga ku ñeme yembu lekk lem ba bañuy gàddaay ñoom bàyyee la ko ndax seen lépp ci lem la ne mbokk yi kook mooy yamb buur a ngi ci seen biir te buur bu ñu fonk lool la respecté ko doomu aadama rek mooy sàggane kilifaam wala ñenn ci doomu aadama yi waaye ñoom ñooñu am nañu kilifa topp nañu ndigal ci loolu lañuy dund kenn ci ñoom du wàcc yoonam bi nga xam ne moom lañ ko teg kon kooku mooy yamb su ko defee mbokk yi loolu moom mooy liñ ci waroon a dolli ndax am na ci loo xam ne duñu wax léppam li wér bi wér mooy lem moom mën naa saafara lu nekk day des ci la nga bëgg a saafara waaye nag bàyyiwul dara kon jërë ngeen jëf ki leen doon defal waxtaan wi di seen xarit Mouhamed Diop jërë ngeen jëf